داعي مركبنا في همة جازت الجوزاء تمكينا يا أيها الحفل حي الله طالعكم amna 11 frères kenn rek moma ci mag te man ma ci gëna nek ndaw والنور شق man may kan way هنا المشاعر في أنقى مسالكها صدقا وحبا وإفصاحا وتبينا صدقا وحبا وإفصاحا وتبينا الحمد لله لولا الله ما غمرت سحائب الخير والتوفيق نادينا حتى تربع في علا متقلدا تاج التميز حوله الأنواء هذا حديث قد توهج مشرقا يحكي جمال الفعل فيه بناء يحكي جمال الفعل فيه بناء طيب اللفظ كزاك عامر قلبك بالحب حسن أخلاقك نور lu jafé am jafé garder des ci fañ ko fekk manam fañ ko fekk lay des bu fa joggé changer tour قلب واسمها إشراقة قلب motax damay laaj ko xam li kay ta wax mako far mbindeef mu am yap am yax ya féete ca kaw yapam wu féete ca biir kuy ciaqi ciax wi nabar neel tek ta xalaat lan la wara doon xalaat ci bu baax avant réponse bi di ñëw da fay wëreelu su génné fépp lay dem itam ku nekk ci jot mu siiw lool jaan ji moom lu mu doon jaan yoo xam ne su génné ci pax moom dëkk bu ci del si dootu ci xaj jooju jaan la benn client la yab te ñeent chauffeur ñoo may conduire man may kan waay Wolof Fale TV. maa ngi am ñeent fukki at ak juróom ñett waaye fukki yoon ak ñaar rek laa masa féete sama anniversaire lu tax
bàyyil xel nag ne tëbaluma benn anniversaire date bi ma juddoo woon fu mu ñëwee rek def na anniversaire. da nga daan montage lu ñu lay montaasal ceet ngénte anniversaire màggal ak lu mën di doon ñu la ko daan montaasal mën naa dakk bis nekk tey suñu àndeek Woloftech wala sax nga bëgg a montaasal ay nit bëgg cee am dara looloo tax ñu bëgg a tëji groupe WhatsApp bii di Woloftech di ci jàngale naka la ñuy montaasee vidéo ak naka la ñuy montaasee photo ak yeneen yu baari yoo soxla woo xam ba ci lu aju ci sa wàllu chaîne YouTube ndax gis nañ ne ñu baari dañuy tëj ay compte Google jàppe ko ay chaîne YouTube fekk du chaîne YouTube. semaine bu nekk dinañ am 3 leçon weer wi war a nekk 10 leçon ak ñaar ñu fas yéene koo def ci 3 weer lépp di la coûter 20 000 francs incha allahu taala 10 000 francs ngay inscrire yeneen ñaari weer yi ñuy jàngaat benn bu ci nekk da nga fay 5 000 lépp di 20 000 ci 3 weer ki nga xam ne dafa bëgg a continuer nag bu ko neexee am na sañ-sañu continuer waaye weer wu nekk day fay 5 000. vidéo yi dañuy bañ mu génn groupe bi dañuy bañ ko partager keneen wala mu partager ko feneen ku bokk ci biir groupe bi comme ni nga xamee ne ñun amuñu sañ-sañ jël vidéo yooyu teg ko ci sunu chaîne bii montage bi lépp téléphone lay doon maanaam ordinateur amu ci yoon soo mënee am téléphone Android yi moo gën ay Tecno ay Samsung ay Itel ak téléphone yu demee noonu mooy tandiku lu mel ne iPhone. li ko waral mooy iPhone dafa bokk ci téléphone yi nga xam ne dafa fiir maanaam ay application yi ñu soxla ci montage yi ci bari du ko nangoo jël wala dina jël yeneen waaye du bokk ak yi ñu soxla kon loolu mooy li ci ëppoon solo yow mi ci bëgg a bokk mën nga ñoo jot ci 76 524 25 71 numéro bi am na WhatsApp. waaw kon ñoo ngi lay sant bu baax ci teewlu gi nga doon teewlu vidéo bi tey sàkku ci yow nga dem ci YouTube bi fekkee disponible na nga bind Wolof Fall TV nga abonné soo noppee nga bës fii ngir suñ dugalaatee beneen vidéo bu bees nga mën cee jot. Wolof Fall TV. Dem leen si YouTube abonné si Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. Dem leen si YouTube abonné si Wolof Fall TV. ومنبع الجمال وجائزة الفالح دعم كرام بمال والمستحق لها رمز تميز ونجاح في جهد دؤوب وصبر وكفاح. وجاء يوم الجائزة وللمعالي حائزة وفائز وفائزة واليوم حفل الجائزة وواحة الزلف بدت لمن تفوق احتفت طيور سعد غردت غنت
بحفل الجائزة. هذه هي الزفي لها جد ومجد وبهاء، أدام ربي عزها طبتم بحفل الجائزة. المكرمون الفالح بالمال جاد الصالح، للبذل دوما طامح يهدى بحفل الجائزة. في عامها الثامن